dafa amoon benn sahaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ngi tuddoon Abu Mi'laq. Jaaykat la woon, daa doon jaayee ci alalam ak alalu ñeneen ñi. Ñëpp ko xamewoon njub ak jaamu yàlla. Benn bés mu tukki pour jaay yi, benn waay bu yor ay ngàndaay tee ko ba pare ne ko tegal fii say alal, tegal fii say bagage ndax dama lay rey. Benn saay-saay la woon agresseur, te ñoom ñaar rek ñoo fa nekkoon. Abu Mi'laq ne ko, jëlal sama xaalis, jëlal lépp su la neexee, waaye lan moo tax nga bëgg maa rey? Bàyyi ma ma dund, jëlal lépp te nga dem. Bande bi ne ko, yow sa alal moom léegi may borom, waaye nag da ngay dee, dama lay rey. Abu Mi'laq ne ko, kon baax na, waaye may ma ma julli, may ma ma julli sama borom julli bu mujj. Bande bi ne ko, jullil fii ba suba, jullil lu la neex. Maa ngi nii toog di la xool, ayca jëlal sa temps ba mu neex la. Abu Mi'laq jël ndoxam, jàpp, jublu penku, jubal xolam yàlla ne, Allahu akbar. Yàlla moo gën a mag, moo gën a mag lépp, moo mën lépp, moo jar a yaakaar si kaw lépp. Ci la commencé julli, julli ñeenti rakk. Bi mu paree julli nag commencé ñaan, tàllal ay loxam ne, yaa wadud, yaa wadud, yaa zal arshil majid, yaa fa'aalu lima yurid, as'aluka bi'izzatika allati la yuram, wa mulkika allati la yuzal, wa binurika allati mala'a arkan arshik, an takfiyani sharra hadhal als. Yaa mughisu aghisni, yaa mughisu aghisni, yaa mughisu aghisni. Ñett yoon la ko ñaan, te mu ngi commencé ni ñaan yàlla ci turam bu ñuy wax Al-Wadud, yow mi bëgg, yow mi ñeewantal say jaam, celui qui est plein d'amour pour ses serviteurs. Yaa Wadud, yaa zal arshil majid, yow borom aras bu yéeme bi, yow borom kursi bu mag bi. Otoa le maître du trône prestigieux, misal la ci maggaayu yàlla. Al-Malikul Muluk, Al-Malikul Mulk, yow miy def lu la soob, yow miy def lu la neex. Maa ngi lay ñaan, maa ngi lay saraxu ci sa maggaay bi nga xam ne kenn mënu la tëkku, ci sa maggaayu nguur gi nga xam ne kenn mënu ko défier, te tellement supérieur à ta créature qu'elle ne peut se dresser contre toi, ci sa kattan bi nga xam ne tooñ amu fa. Ay yow sama buur bi, asamaan ak suuf ak lépp li ko wër yaay borom, lépp sa nguur la, te yaay ki jub si sa até, te sa nguur gi doo fa nangu lu dul lu jub. Te maa ngi nii jàkkaarloog tooñ gu mag, defuma kenn dara. Te maa ngi nii tey jàkkaarloog benn waay boo xam ne xamuma ko sax, di ma agressé, teg si bëgg maa rey. Loolu tooñ nga yow sama borom, te sa nguur doo fa jàppale tooñkat. Maa ngi lay ñaan nag ci sa leer bi leeral lépp luy leer, songal ma, charge toi pour moi. Ci saay-saay bii bëgg maa rey te defuma ko dara, ay yàlla man aw ma kattan, aw ma ngàndaay, te waa ji mu ngi ak ngànnaayam, dimbali ma si moom. Yow mii walluwaate walluma, yow mii walluwaate walluma, yow mii walluwaate walluma, oh sauveur sauve moi. Ñett yoon la ko wax, ñett yoon la ñaan ñaan bi. Dafa pare ñaan bi rek moog bandi bi dégg benn fas bi ñëw, ñu gestu gis benn waay tëll ak fasam, mu ngi yor jam jam bu gudd, sànni ko sàcc bi mu daanu dee. Abu Mi'laq yëkkati bopp bi rek gis ko, ne ko, yow la kan? Yàlla dafa jaaree ci yow dimbali ma, ci yow la yàlla jaaree musal ma, waxu ko yaa ma dimbali. Bi ko agresseur bi tiimee, li mu njëkk a xalaat mooy ndimbalu yàlla, jéemul jaayante ak waa ji. Ndaxte loolu la ñuy wax heure bu ñuy julli, iyaaka na'bud wa iyaaka nasta'in, yow la ñuy jaamu te yow rek la ñuy dimbalikoo. Bi mu nekkee si xat-xat, bandi bi bëgg ko rey, dafa dellu ci ki nga xam ne ku ko wóolum wàllu la, te bi mu si génnee yàlla la njëkk a xalaat. Yaakaarul ci benn mindeef, moo tax mu ne waa ji, yow la kan, yow la kan,
ba yalla jaaré ci yow dimbalima borom fas bi ne ko man la ben malaaka ci malaaka yi nek ci ñentelu asaman bi nga ñëkke ñaan sa ñaan bi dama dégg buntu asaman ni di yëngu annabi alayhi salatu wassalam daf ñu wax ni nañu meytu ñaanu ki ñu togn ndax mom ak yalla amul kiray ñaanu ku ñu togn yalla duko dello ci waxtu wi la koy nangu seeni ñaan comme ni mako waxe won rek day tukki guddii heure bi nit di nelaw ñu togn dañuy réfugié wu ci wetu yalla duko ñaan té ñi leen agresser bobu ñu ngi nelaw nit ki day tek alalam nga jël ko du nelaw guddigi ndax alalam bi ñu yobbu yow mi jël alal ji di nelaw fokk ni ya si nek motax abou darda limu doon wax moy mu ne ki ma gëna ragal ki nga xamni mom la gëna bañ moy ki nga xamni suma ko toñoy ci yalla rek la yaakar nit ki nga xamni dang koy toñ mu bayilak yalla mu dello lepp yalla mu ne kogu la gëna ragal nañu meytu di toñ nit ñi di len tutal di len saga di len ñaawal di jël seeni alal di len wañi di len saga di len xass nit ki gëm deug comme niko nabi alayhi salatu wassalam waxe moy ki ay muroma muccu ci laminam ak ay loxom du len waxal lu ñaaw du len jëw mu ne wat nit ki am yermande neexa dekkal bax yalla daf ko téré safara ni la julit di mel selon le prophète alayhi salatu wassalam motax cheikh ahmed bamba ak tubab bi choono yimu ko tek yep jeemul fayu da doon delu ci boromam rek mo waral ñaari rak ndar yi waji malaka bi ne ko bi nga ñeekee ñaan sa ñaan bu ñeek dama deg buntu asaman yi di yëngu ndax asaman yi bu ci nekk te juroom ñaar lañu yep fess ak malaka yelente bi dafa ne ma ngi deg asaman di woon ñaaru gémir et c'est normal qu'il gémisse il n'y a pas au ciel l'espace de 4 doigts où il n'y a pas un ange amul ci asaman fo xamne ñenti bara mën nañ fa teggu té amul benn malaka bu fa taxaw juroom ñaari asaman yépp xat ndax fess ak malaka té ki ci malaka yi nekk ci ñentelu asaman le bi nga ñëkke ñaan buntu asaman ye yëngu bi nga ñaanaté sa ñaarelu ñaan bi dama dégg malaka yépp di yuuxu bi nga ñaané sa ñettelu ñaan dañoo waxanté suñu biir ni li ñaanu ku jaxlé la ñaanu ku ñuy néewal doolé la ñaanu ku ñu togn ci la ñaané yalla pour ñew dimbali la yalla mu teddimi nangul mako allahu akbar wallahi ku ñu bëgg togn da nga xamul ku ñu bëgg tutal da nga xamul ni rabbus samawati wal ard mu ngi ak ñun borom mindafoni buri yonenti buri president yi buri wali yi moy def lu ko neex ci ku ko neex waxtu bu ko neex fu mu ko neexé lu am mom la neex moy jappalé ki def lu bax moy dimbali ki ñak doole té moy daanel ki am doole ba paré diko jaay nit ñi musiba bi gëna mag ci aduna moy faté ko faté yalla mom mi lepp jugé ci mom mom mi ñu bind comme ni ñu mel ba paré bëgg ñu comme ni ñu mel qui est vigilant envers nous bax ci ñun abou mer la faté wu ko té dootu ko faté yalla dimbali nako malaka bi nako amna benen xibaar bu neex sax pour yow xamal ni képp ku japp def ñent rakka comme ni nga ko défé ni ba paré ñaan ak ñaan bi dinañu ko nangul ñaanam mu jaxlé wala mu ñak jaxlé ñu koy néewal doolé wala ñak ko néewal doolé japp rek ngay def jakarlo ak sa borom def ñaan bi nek ci description bi ci sama chaîne YouTube so duggé ci vidéo bi rek di nga ko gis pour képp ku ko bëgg jang ma ngi lay ñaan tamit nga abonné wu semaine bu nek dina ci def ñetti vidéo ay fateli ak ay histoire yu melni dina la jëriñ su fekke ni gëm nga abonewul ngir nga mëna yek heure bu ñu duggalé vidéo que Dieu vous bénisse.